Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba kus leen na ñu nak jaar jaar yi dinañ ci wax tuuti luñu xam man sama papa mo sant fi jëgé arrondissement ngu ñaar boba ñi ngi nekk ay tutank té nit ñi dañoo baxo fay bu nekk rek day am ko xamanteni ay jamono dañ ko daan yabal pour mu dem Touba ko mom mo ci gënon nekk ndaw mom mu and ak ay wa kërëm ñew santisi Touba santi bo mu santi Touba ci lañ doxé nekk Touba ñew yon Dar Rahman li ci topu moy biñu santé Touba kul ko xamanteni kan nga sant bo ma sana magasi fi ngay dal waye jamono nak day dox jamono day changer bu ngeen gisee dal bi xawa demé ni ren nit ñi ño bari ñu ci bari tamit ñibisi motax mu demé ni mais ay jamono kep ko xamanteni koros mangu ndian sew ak fenen ak fenen fep ku joge ci digdigal mom fi ngay dal lolu mo waral suñu tokku ci tay ñu ñew fi yon Dar Rahman li ci top moy magal gi seigne bamba lañ koy defal moy la 18 safar sak ane bu jot te ñun dañoo dëkk Touba jeex ci Serigne Touba nak tak parce que luñu am ginaaw yalla mom la kon lepp lo xamanteni ni am nañ ko wala lepp lo xamanteni ni man nañ ko dañ ko ci def di rafetlu seen teway ci keur gi parce que da ngeen and ak suñu soxna suñu jigen di soxna awakan parce que bu ngeen jappé programme bi lama wo wax mako ni ma dama bëgg and ak ay nit maniko yow de waxuma la ay nit mais amna ño waxuma la ay nit mais amna ño xam bo and ak ñom sax bo ñëwé ma dalal la kon yeen gaata ngalam parce que li yag nañ fi te lu melni musu fi am kon tay di bu fi ñëwé rek santa ngiram lay doon di len féliciter bu baax di len encourager xamni li ngeen nek da ngeen jog fi liggéeyal señ bi te inshallah rabbi li ngeen jog pour liggéeyal señ bi di len ci wuy ci bu baaxa baaxa baax ci katanu yalla di rafetlu wa radio bi di gëreum wa radio bi di rafetlu seen teway yeen ñepp ku fi ñew ak ku ñewul ak di len sante di len gëreum di nuyu suñu soxna yu baax yi ci kër gi ci melni soxna Fadjeng ak soxna Mam Diara ak suñu rakki ak suñu jigen ak suñu magi yeen xamni lepp ñom la parce que tay magal gi bu nexé ñom la bu jagee ñom la di jital ci nuyo bi tamit sama papa baye gora kan ma ngi koy sante bu baax di ko gëreum ak sama grand frère Adama kan